asalaamaaleykum mbokk yi seetaan ñëw nañ tey ci seen ñeenteelu vidéo ba tey ci cours bi di développement web 3 muy PHP tey nag comme niñ ko doon defee rek dañuy tàmbalee taal suñu serveur local maanaam exemple bi nga xam ne moom la ñu installé gis nga version 3.2.4 moom la installé léegi faaw ma taal Apache bi ndax Apache bi mooy serveur web bi MySQL bi mooy serveur de base de données donc Apache bi dañuy démarrer gis nga nekk na en jaune bu nekkee vert rek mooy démarrer na mu ñu xaar tuuti gis nga Apache bi nekk na vert kon mooy tekki ne Apache bi démarrer na waaye port 80 sax la lay jëfandikoo jamono yu toll bi léegi bu dee MySQL bi mooy maanaam base de données bi moom it dañuy démarrer gis nga mu nekk en vert kon saa yoo taalee Apache bi rek ak MySQL jàppal ne taal nga sa serveur de base de données di nga mën a tàmbali nag kon daal di liggéey kon ci cours tey bi ñu war a gis type de données yi maanaam bépp donnée boo gis ci programmation rek wala ci maths wala lu mën doon en général day ànd ak lu ñuy wax type daal kon donnée bu nekk dafa war a am type yooyu nag lañ war a gis kon PHP bu dee ci wàllu langage bi di PHP nag dafa am ay type de données yoo xam ne bi ci njëkk moom mooy string lan mooy type string mooy lépp luy chaîne de caractère kon chaîne de caractère bu ñu leen koy misaal par exemple su ma joxee par exemple cours lii chaîne de caractère la lu tax ndax suite de caractère la benn caractère ngi nii C beneen caractère O beneen caractère U R S lépp soo ko boolee moom mooy wax chaîne de caractère donc type am kon lan la type bi mooy type string ni lañ koy bindee string kon lépp luy chaîne de caractère rek type bi string la waaw ngeen jàppee chaîne de caractère comme loo xam ni texte la rek ci gàttal texte lépp luy texte rek type bi kon string la mooy chaîne de caractère mooy suite de caractère voilà kon type string mooy suite de caractère am na yoo xam ay type entier la entier par exemple integer ci misaal su ma jëlee 12 type integer la mën naa jël 100 type integer la wala sax ma jël -9 type integer et cetera daañ gis kon type entier yi kon ngeen jàpp ne ci PHP am na ay type string moom mooy chaîne de caractère am na ay type integer moom mooy entier yi les entiers kon seen type integer la bu fekkente ni nombre à virgule flottante yi la donc seen type float nii loolu mooy type bi voilà ngeen jàpp loolu bu baax am na aussi les booléens mooy true ou false donc type booléen moom ñaari valeurs yooyu rek la mën a jël mooy vrai ou faux maanaam true ou false am na ay type tableau donc loolu la ñuy wax array mooy type tableau am na type objet yooyu moo gën a complexe dañ ko gis am nañu aussi ay valeurs nul maanaam boo xam ne nul ni lañ koy bindee donc valeur nul par exemple nga bëgg déclarer benn variable jox ko valeur nul maanaam moom nga ni variable bi amul valeur par exemple kon nul bi nga koy bindee donc ci wàllu type de données yi kon ñu ñëw nag daal di ci fas yéene yaatal mel par exemple chaîne de caractères yi ñu doon wax sànq mooy wàllu string donc li tax ñu koy wax chaîne de caractère chaîne mooy séquence de caractères rek ay caractères yu bari par exemple soo jëloon bonjour monsieur lii yëpp chaîne de caractère la ndax B O N J O U R espace M O N S I E U R yëpp benn bu ci nekk caractère la soo leen boole nag moo lay jox benn chaîne de caractère maanaam séquence de caractère gis ngeen li tax ñu def ko nii entre guillemets ndax PHP d'habitude sooy bind benn chaîne rek da nga koy def entre guillemets dana ci ñëw léegi ni mu gën a yaatu donc chaîne de caractère kon mën na nekk n'importe quel texte mën na nekk texte bu nekk waaye toujours entre guillemets moom laa leen doon wax léegi nii moo tax ñu def ko nii entre guillemets mën ngeen utiliser tamit guillemets simple ou guillemets double par exemple mën nga def nii entre guillemets nii nga def je suis un étudiant wala ma utiliser guillemets simple rek maanaam nii mu mel apostrophe daal ci sa clavier apostrophe nga def je suis un
un étudiant. Voilà donc yow yaay xool ndax guillemets double yi ngay jëfandikoo wala guillemets simple yi rek voilà waaye jàppal ne daal booy bind chaîne de caractère tout le temps dafa nekk entre guillemets mën na nekk guillemets simple comme mën na nekk guillemets double. ñu am fii benn exemple boo xam ne waa ñu ñëw leeral leen ko copier exemple bi exemple voilà ma dem fichier enregistré sous ma enregistré ko ci serveur bi kon damay dem fi ma installé wax sama xampp bi donc damay dem ci disque C bi xampp htdocs créé woon naa foofu benn dossier tuddee que UVS moo nekk nii donc amoon naa donc tey damay def dama koy tuddee cours 4.php par exemple ma enregistré donc su ma ci bëggee accéder damay ñëw fii ma def localhost/UVS ak def enter mu listeel ma gis nga cours 4 baa ngi nii donc li mooy chemin local donc résultat baa ngi nii ñu xool code bi gis nga fii dama créer benn variable x ndax PHP booy créer variable moom dencukaay la rek maanaam foo xam ne ko mën a denc dara donc x mooy variable mais PHP booy créer variable da ngay def dollar signe dollar ci kanam donc booy créer variable x da ngay def rek $x lan mooy valeur am bonjour tout le monde voilà bonjour tout le monde léegi fii nga ñëw def écho $x gis nga kon dafay afficher contenu variable bi maanaam variable bi lan mooy contenu am mooy bonjour tout le monde donc su ma defee écho $x rek dafay afficher kon écho pour afficher la donc day afficher kon bonjour tout le monde loolu moo tax ci résultat bi ngeen am bonjour tout le monde bu njëkk bi ba pare ma daa def écho BR li mooy permettre nga dem à la ligne moo tax gisoo day afficher par après mu dem à la ligne donc bu demee à la ligne lan lay def dama ñëwaat x égal encore bonjour tout le monde ma affiché waat ko gis nga donc moo tax nga ñëwaat à la ligne fii daal di amaat beneen bonjour tout le monde donc loolu mooy exemple bu njëkk bi ngir wan leen ni leen kon écho donc chaîne de caractère par exemple x fii type am lan la kon type chaîne de caractère la parce que valeur am mooy bonjour tout le monde te bonjour tout le monde type string la donc x forcément type am string la maanaam chaîne de caractère bu dee am na ay langage de programmation yoo xam ne c'est faiblement typé comme PHP maanaam lan mooy langage de caractère langage faiblement typé mooy langage boo xam ne bi ngay créer variable doo ko jox type waaye su amee valeur rek valeur bi type ba mu nekk moom mooy nekk variable par exemple fii su fekkoon x égale 12 kon x intégré lay nekk waaye fii x égale bonjour tout le monde kon x type string la string voilà loolu lu mat a bàyyi xel la voilà donc yaakaar naa ba foofu leer na ba tey ci type de données yi kon jàll nañ string comprendre ngeen ni mooy chaîne de caractère léegi nag dañuy ñëw ci type integer mooy nombre entier donc nombre boo xam ni amul virgule sans décimale léegi nag règle bi ngeen war a xam ci nombre entier yi mooy lan mooy bi ci njëkk nombre entier dafa war am benn chiffre diggante 0 ba 9 d'accord diggante 0 ba 9 entier ba tey mën na am virgule wala espace déedéet loolu tamit ngeen xam loolu ci règle yi la entier warta am un point décimal maanaam virgule déedéet waru ko am ndax bu ko amee virgule dootul nekkati entier waaw beneen bi tamit mooy entier mën na nekk positif wala négatif par exemple tey un entier positif mën naa jël par exemple 7 un entier négatif mën naa def mooy 7 voilà yëpp entier lañ comme muy positif wala mu négatif yëpp entier entier tamit mën nañ ko spécifier ci ñetti format décimal maanaam base 10 hexadécimal base 16 avec bu ànd ak préfixe bi 0x ou bien en octal base 8 ak préfixe 0 yooyu nag ngir ngeen xam maanaam lu mel ay lan mooy décimal hexadécimal octal faaw ngeen dellu ci cours boobu ñuy wax cours binaire représentation binaire ci informatique bu ko defee di ngeen gis bu baax a baax incha allah
lan mooy décimal hexadécimal octal ak yooyu waaye ngeen xam ne yooyu yëpp dafa bokk kon ci entier ndax ci format yooyu dafa bokk ci entier yi ba tey kon entier maanaam mooy intègre exemple bi ñu leen di bëgg a indil nag exemple la boo xam ne format yi leen wax léegi yëpp da ngeen ko gis incha allah voilà léegi var dump benn fonction PHP la boo xam ne daf lay retourner type benn variable maanaam saa yoo amee benn variable bëgg xam lan mooy type bi var dump ngay jëfandikoo ngir xam type bi kon dafay retourner donnée bi ba noppi ak valeur bi voilà type de donnée bi maanaam type bi ak valeur ñaar yooyu la lay retourner xaaruñ jël benn exemple jël exemple bu njëkk bi effacer li ñu defoon voilà gis nga fii par exemple dama déclarer benn variable $x jox ko valeur bi nga xam ne x fii type bi normalement entier la intégré mais su ma ñëwee ma ñëw daa def var dump de x daf may jox type x bi wax ni mu intégré la ba noppi daal may jox valeur am tamit donc var dump loolu lay def ñu dem xool résultat bi donc gis nga neen ma type bi int la entre parenthèse mu defal ma valeur am lii la donc loolu leer donc x int la effectivement parce que valeur am entier la après mu entre parenthèse mu defal la lan mooy valeur am waaw donc ñu jël deuxième exemple bi waaw EcoBR moom tout le temps pour forcer retour à la ligne la quoi parce que soo ko deful résultat yi ci même ligne lay def lépp daal voilà lii mooy forcer mu dem à la ligne pour mën a def leneen sinon li muy def mooy dafay bind fii après continuer di bind fii toujours ci même ligne bi mais soo defee BR bi nag day ñëw à la ligne lépp lu muy def à la ligne la koy def quoi voilà donc deuxième exemple baa ngi nii dañu effacer voilà donc beneen exemple la ngi nii bii x moins 345 bii entier la mais négatif donc soo defee var dump de x daf lay wax ni la int la daal lay jox valeur am ñu dem xool résultat bi enregistré ñëw actualiser gis nga mun la int la mais valeur négative la am ndax wax nañ leen sànq leen entier yi mën nañ négatif comme mën nañ positif ngeen jàpp loolu bu baax beneen exemple bi mooy valeur hexadécimale yi sànq wax nañ leen donc hexadécimale yi donc loolu aussi su ngeen delloo ci cours bi ma leen wax noonu sànq bi leen jàngal binaire yi conversion binaire yi donc di ngeen ko gën a mën a comprendre incha allah cours à part la boo xam day jàngale loolu donc fii par exemple lii am naa fi hexadécimal wax naa lañ mën a commencer par 0x gis nga x égale 0x8c kii valeur hexadécimale la donc su ma ñëwee ma def var dump de $x daf may génneel kon ne int la parce que nee nañu sax ba tey hexadécimal ay entier lañ gis nga int la daal may jox valeur bi 140 donc lii mooy équivalent 140 quoi waaw ba tey jël dernier exemple bi voilà donc fii gis nga ba tey am na benn valeur octale 0,47 donc ba tey int lay donc après entre parenthèse mu jox ma valeur bi donc ñu enregistré ñëw xool voilà gis nga int de 39 la voilà donc tout le temps var dump kon saa yoo ko utiliser rek def jox benn variable en paramètre nii daf lay jox type variable bi jox la valeur am aussi yaakaar naa loolu kon voilà leer na voilà léegi nag ñu xool lu ñuy wax nombre à virgule flottante maanaam nombre décimal yi am virgule nombre à virgule flottante mooy comme ni ñu ko waxee mooy nombre boo xam ne day am benn
point nag au lieu de virgule point la ñuy jëfandikoo comme nii gis nga donc exemple bi ñu leen wax dina indi ci lu gën a leer ba tey fonction var dump la ñuy jëfandikoo pour mu retourner ñu type bi ak valeur bi comme ni ñu doon def sànq voilà ñu commencer par bi voilà nga gis ne bi dollar x égale 10,365 lii kon nekkatul entier mais décimal la parce que dafa am virgule en PHP nag doo def virgule nii boo ko defee erreur la donc point la ñuy def ngeen jàpp loolu bu baax voilà donc suñu actualiser nii voilà gis nga mu ni float la maanaam float mooy nombre décimal réel quoi donc entre parenthèse mu jox la valeur am donc var dump moom moo lay jox type ak valeur bi comme ni ngeen ko waxee léegi ñu xoolaat beneen exemple la même chose voilà donc oui 2,4 exponentielle 3 donc fii aussi boo ñëwee mu daal lay jox float le 2400 donc conversion donc ba tey benn dernier exemple bi nekk nii donc même chose lay jox type bi jox la valeur voilà donc float de 8 points gis nga daal lay jox la valeur donc kon xam ngeen ni type réel type mooy float donc gis nañ type string mooy chaîne de caractère gis nañ type int mooy entier gis nañ type float mooy réel ñett yi voilà ñu kon ne ba tey ci type yi donc beneen type bi mu leen wax booléen mooy true ou false booléen moom mooy ñaari valeur rek la mën a jël mooy vrai wala faux donc fooy déggee booléen en informatique ak langage de programmation bu mu mën a doon ci àdduna ñaari valeur yooyu rek ngi la booléen di jël mooy vrai ou faux exemple x égale true y égale false donc ñu essayer def var dump pour ñu xool var dump $x enregistré gis nga fii bool maanaam booléen ba pare valeur am la true moo nekk ni x booléen la valeur am true la donc su ma defoon var dump de y aussi var dump de y ba tey daf may defal bool false valeur bi false voilà gis nga bool la valeur false donc sànq li ñu la doon wax naan la su ngeen defoon echo br li ngeen am mooy lépp ci même ligne nga koy am par exemple su ma ñëwoon fii tey ma am echo ma am br bi xaar ma copier ko quelque part voilà echo br donc su ma amee echo br dafay afficher lii ba pare dem à la ligne afficher leneen li donc mooy ligne la wax sànq soo ko defoon nag lépp ci même ligne la koy def quoi donc xool nii voilà donc da koy daal di yóbbu à la ligne ok donc booléen yi dañ koy faral di jëfandikoo surtout ci test conditionnel mooy ay if wala while genre yooyu dinañ ci ñëw incha allah waaye ci structure conditionnelle yooyu nekk na loo xamante ni lu am solo la
kon ñu jàll ci tableau yi tamit tableau moom dafay denc ay valeurs yu bari maanaam stock plusieurs valeurs ci benn variable par exemple nga benn variable bu dencandoo valeur yu bari loolu mooy njëriñu tableau exemple bii ñu leen di wan dafay créer tableau waaye dinañ jëfandikoo var dump pour retourner type bi ak valeur incha allah donc exemple la ngi nii exemple donc fii voilà fii dama créer benn tableau $car mooy nom tableau bi égal array soo foo gisee rek tableau lay tekki voilà $car égal array donc array mooy damay créer benn tableau boo xam ne ñetti valeur la am valeur bu njëkk mooy Volvo beneen bi mooy BMW beneen bi mooy Toyota donc li mooy nom du tableau donc suñu defee ñu def $var dump de $car pour xam type bi ak valeur yi su ma actualiser mu ne ma gis nga donc fii array de 3 mooy am naa tableau bu am ñetti valeur 0 mooy valeur bu njëkk bi string de 5 la maanaam chaîne de caractère la boo xam ne 5 lettres la am gis nga bii VO 5 lettres mu ne ma maanaam donc valeur bi Volvo deuxième bi chaîne de 3 la valeur bi di BMW loolu la lay BMW donc deuxième valeur bi string de 6 la string de 6 valeur bi di Toyota moo nekk nii léegi fii li tax mu defal 0 1 ak 2 parce que booy amee tableau par exemple nii soo amee tableau en PHP loolu aussi c'est bon ngeen xam ko par exemple fii ma xool lii mooy tableau par exemple créé na tableau bi am ñetti valeur bii mooy Volvo bii di BMW bii di Toyota voilà léegi tableau bi mi ngi tudd $car voilà li may noo tableau $car léegi indice yi 0 lay commencé toujours indice tableau 0 bi mooy 1 bi mooy 2 toujours indice tableau 0 lay commencé ngeen jàpp loolu bu baax a baax voilà donc moo tax fii ci résultat bi mu lay wax naan la am nga array de 3 maanaam tableau boo xam ne 3 valeurs la am donc loolu mooy teg array de 3 mooy tableau bi 3 valeurs la am 1 2 3 valeurs voilà léegi fii mu ni la indice 0 bi string de 5 la valeur am Volvo la maanaam indice 0 bi maanaam premier élément du tableau string de 5 la maanaam taille de 5 la valeur bi Volvo la après mu ñëwaat ne la élément indice 1 maanaam élément bi nga xam ne indice am 1 la mooy fii string de 3 la valeur BMW donc mi ngi mun la string de 3 valeur BMW après nag bi nga xam ne moom mooy indice 2 bi nag maanaam mooy fii donc mu ne la string de 6 la valeur bi Toyota donc string de 6 parce que texte bi 6 caractères la 1 2 3 4 5 6 valeur bi nekk Toyota donc kon foofu leer na ba tey type objet yi objet moom type de données la boo xam ne dafay stocké dafay denc ay données ak ay informations voilà ci façon bi mu koy traité donc PHP objet dañuy war a déclarer de façon explicite loolu dinañ ci ñëw bi ci njëkk da ngay déclarer benn classe objet pour nga mën loolu da ngay utiliser benn mot clé bu ñuy wax classe en Java dama juum en PHP mot classe
donc classe nag structure la boo xamante ni mën na jël ay propriétés ak ay méthodes donc ngeen jàpp loolu classe pour nga déclarer objet il faut nga créer classe bi day am lu ñuy wax ay propriétés ci yenn langage attribut la ñuy wax waaye ak ay méthodes donc classe ngay déclarer avec mot clé classe boo am ay propriétés am ay méthodes voilà léegi nag ci noonu ngay définir léegi type de données yi boo xamante ni mooy am classe bi voilà donc ba noppi nga instancier que yëpp dinañ ñëw loolu la ñuy wax programmation orientée objet mooy foo dégg ñu ay classe ay attribut wala propriété ay méthode donc loolu moo ñuy wax kii exemple la ngi nii benn exemple xaaral ñu expliquer leen exemple bi cours la nag moom it bu yaatu bu ñuy wax programmation orientée objet ngeen xamee ko noonu voilà donc fii dañu bëgg ngeen comprendre lenn donc fii dama créer classe bi classe bi mi ngi tudd car li mooy nom classe bi fii la classe bi commencé fii la jeexee donc fii mën naa commenter sax def début de la classe par exemple fii la kii jeex gis nga même boo tegee ci parenthèse dafa beneen parenthèse ñaari la def en rouge pour wane ni fii la classe bi tàmbalee fii la classe bi jeexee lii mooy wane ni classe la ndax dangay def toujours mot clé classe lii mooy nom classe bi car avec C majuscule donc classe bi am na benn variable $color donc lii propriété lañ koy wax propriété loolu mooy propriété léegi nga am ñaari méthode bii méthode la noo koy xamee function voilà léegi ngeen seetlu ni méthode bu njëkk bi dafa am même nom que classe bi kon loolu mooy wane ni ab constructeur lañ koy wax en programmation orientée objet constructeur moom ak classe bi ñooy am même touche voilà léegi nag ñu jox ko benn propriété maanaam paramètre couleur gris donc fii this.color égale color donc dafay def référence color bi ak couleur bi d'accord voilà beneen fonction bi whatColor la tudd fonction whatColor donc mooy retourner la couleur this.color voilà donc loolu cours la bu complet bu ñuy wax programmation orientée objet incha allah xam naa du ñàkk danañ mës a jël benn cours exclusivement réservé ko pour programmation orientée objet léegi nag ñu dugg ci nul waxoon nañ leen sànq ne leen valeur spéciale la donc nul donc su fekkente ne variable da nga am variable boo xam amul valeur donc valeur am nul la par défaut donc nul mooy la seule valeur possible donc du type de données nul voilà donc valeur nul day wane donc valeur variable bu fekkee ne dafa vide kon da nga koy affecté nul voilà donc jël benn exemple voilà fii am naa benn variable x ñëw jox ko valeur ba pare ñëwaat ni x égale nul léegi ñu dem afficher x xool lan mooy xew nga fii boo ñëwee daf naan la nul lu tax parce que fii su fekkante ni lii xaar ma def lii en commentaire maanaam $x égale hello world donc fii x am na valeur lii commentaire du ko considérer quoi da day mel na voilà du ko considérer donc fii gis nga x mu la string de 12 la pare valeur am hello world la mais su ma ñëwee jox x valeur ba pare mu ñëwaat x égale nul mooy teg x amatul valeur kon donc su ma ñëwee def ko var de x donc fii da lay wax ne nul la voilà donc saa yu ngeen joxee benn variable x nga jox ko valeur ba pare ñëwaat ne dafa nul donc dafay supprimer valeur bi ci nekkoon mooy tekki ni amatul valeur vide la am voilà donc fonction yu am solo ngi ni pour chaîne de caractère
ngeen jàpp yooyu baax. donc ci partie bi danañ dugg kon ci fonction chaîne de caractères yi incha allah. par exemple ngeen jàpp yi ñuy gën a jëfandikoo strlen fonction strlen par exemple bu ma defee strlen daal di koy jox benn chaîne de caractère fii daf may retourner le nombre de caractères d'une chaîne. voilà le nombre de caractères maanaam chaîne bi ñaata caractère. xam naa loolu dañ koy def cours à part ndax lii kii bu am solo la boo xam ne dina mat def cours entièrement ngir gën ko yaatal daal. kon ñu yemale fii bii bu ko defee incha allah dinañ ñëwaat ci fonction yi benn par benn leeral ko defee exemple ngir mu gën a leer kon jërë ngeen jëf.